أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel suñ jotaay yu am solo yi ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne mën na nekk secret tul mën na nekk secret tamit boo xam ne fay wax la ça n'est pas ci nit ki ni mu ko bëgg a jëfandikoo dinañ ci indi ay leeral ci biir vidéo yi leeral yu gën a yaatu waaw bali ñuy gën a sori ci vidéo bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si tewoo mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah foo mën di nekk di nga si jot ci ni mu gën a gaawe ñu def ab fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko mbokk yi garab gii di musxam dafay yokku kattan bu baax a baax a baax garab gii di musxam dafay yokku maniyu bu baax a baax mbokk yi garab gii di musxam dafay dundal walax njaan te amul benn gaañ bu nekk ci garab gi képp ku si tewoo moo xam nga nekk ci réew wala nga nekk bitim réew mën nga ne contact ci numéro yi incha allah di nga ci jot ci ni mu gën a gaawe mbokk yi secret bii ñu leen indil tey secret la boo xam ne lii di tul lu ko ci gën amut xëy na dina am luñ ci junju dina am loo xam ne deesu ko wax waaye am na nuñ koy liggéeyee noo xam ne dina ànd ak suuf armeel dina ànd ak dammiitu weñ maanaam weñ gu mën di doon rek dina ànd ak sagaru muuma dina ànd ak sagaru gumba am na noo koy bindee boo ko awee lépp lu xeetoog paaka lépp lu xeetoog weñ incha allah du dugg am na beneen yoon boo xam ne boo ko liggéeyee am na ay ndomba yu ne defar ñu bari xam na ndomba yooyu secret bi lañ koy defaree lépp lu man di doon loo dugg mbir mi nekk coole xaw a jóg ba xaw laa dépassé am na ndombe gu nuñ koy liggéey juróom-ñaari gaw yoo xam ne dafay ànd ak juróom-ñaari pettaaw nga takk ko waaye boo ko takkee jëmmi nit ñi nga xam ne ñoom nga amal coow boo la romboon sax day mel ne dañoo tëj seen gémmañ di secret bu yéeme xëy na loolu lañ ciy junj ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci leeral